Le Sénégal, en toute objectivité, c'est pas un pays qui est pauvre. Mais on nous a imposé cette pauvreté. Parce que vous vous rendez compte, un pays qui ne compte que 20 millions d'habitants, même la capitale du Nigeria, moo ko ëpp population. Nous avons un pays propice à l'agriculture. Parce que nous avons le soleil. Un relief, c'est pas des montagnes comme le Japon, etc. On a une population qui est jeune majoritairement. Hein? Mais où est le problème? Il y a des richesses qui sont réew bu nek souhaité na am ko li nek Sénégal France di ni siw am ko pétrole or gaz hein ak yeneen vraiment ressources naturelles yoo xamanteni très précieuses et très prisées dans le marché international li yëpp yàlla def ñu ko jagleel. Ce qui a toujours plombé le développement de ce pays c'est les leaders qui ont eu à diriger ce pays. On a un problème de leadership. De Senghor à Macky Sall. Voilà des gens qui ne se sont jamais préoccupés du développement de ce pays. Mais plutôt, ils ont servi un clan. Ils ont servi des amis. Ils ont servi, bref, donc un groupe restreint, ils se sont toujours partagé les ressources de ce pays. Ils ont toujours fait main basse sur les richesses de ce pays. La réalité, aujourd'hui, la richesse du Sénégal est entre les mains d'un groupuscule qui gérer de façon très jalouse au détriment de la masse critique des Sénégalais qui tirent le diable par la queue. C'est la vérité des faits. Alors il y a des nouvelles autorités ils ont totalement donc opté pour un changement de paradigme. Je pense que vouloir nous faire croire que ni c'est des gens qui ont de l'argent, ont des milliards, la pilule elle passe très mal. Donc c'est la vérité. Alors, beaucoup également qui sont éléments de langage. Nenañ mbir mi buñ ko xotalé mbiru Farba bi c'est 125 milliards buñ ko xotalé creuser ci nit ñu bari dinañ daanu nek dañ ko déglu boy jeunes Matam yépp région yépp gaay yépp gën ci protéger ko mais duggu ci té du ci dugg lu muy def moy buñ ko woyé mu dem wuy ji parce que mom géré wul deniers publics té dossier bi bu ñu naré gëstu bu ñu naré creuser ñu bëré dinañ daanu fi ñu bëré dëkk bi mom dañ fi daan donc je pense que bala ngay def dara il faut nga réfléchir. Alors dégg ngeen ko alors ñu bëri dañuy daanu donc par conséquent waruñu creuser waruñu wër waruñu continuer ce dossier là dañ ko war a teg ci suuf si je comprends bien loolu lañ ñu bëgg a wax. Alors quel est le Sénégalais bu bëgg réew mi et qui n'est pas d'accord pour qu'on creuse pour faire tomber ñëpp ñi nga xamante ni laale nañ ci mbir mi? Quel est le Sénégalais qui aime ce pays bu d'accord ànd ak un prédateur financier boo xamante ni dafay sàcc alalu réew mi di jël loo xamante ni ñëpp a ko bokk? Je vous assure que tous les Sénégalais qui aiment ce pays et qui veulent que ce pays-là soit géré de façon correcte, légale, gestion boo xamante ne dafay tegu ci yoon ku nekk li ñëpp bokk ñu dugal ko fa mu war a dugg éviter muy dem ci ay poches yoo xamante ne moomewu fa. Alors quel est le Sénégalais buy bañ ñi laale ci mbir bii sàcc alal ju mu moomul ñu bàyyi leen ñuy dox seen soxla dara bañ leen a inquiéter? Quel est le Sénégalais qui aime ce pays bu d'accord ci loolu? Il y en a pas, sauf ñi nga xamante ne moom mooy ce groupe de laudateurs ñi nga xamante ne ñoom ñooy cogg ces voleurs de la République entre guillemets ñi cogg yi nga xamante ne ñooy topp ñi nga xamante ne alalu réew mi lañ randal di ko dunde di ñu romb avec des voitures rutilantes dëkk ci ay kër yoo xamante ne ay milliards la ñuy jar.
sëñ bi creuser chercher et démasquer toutes les personnalités yi nga xamante ne fu ñu mënti bokk nag ak kuñ mënti doon parce que nag jubal jubbanti bàyyiwul kenn képp koo xamante ne laale nga ci creuser chercher démasquer et tous ceux qui sont coupables de complicité wala ñu laale ci mbir mi dañ leen démasquer yóbbu leen ci kanamu yoon loolu mooy dëgg ak fu ñu mënti bokk ak grade bu ñu mënti am ak lu ñu mënti doon ci société bi parce que nag y a pas deux citoyens dans ce pays nous sommes tous égaux alalu réew mi ñun ñëpp a ko bokk golo di bay baabon dundee loolu dafa war a jeex et je sais que ces autorités sont conscientes de ça te gisuma ban pression moo mën a tax ñu céder ba tax en tout cas ce dossier là yeggale wuñ ko ba mu yegg donc bàyyi leen di ñu gëmloo ne am na ñoo xamante ne c'est des intouchables bàyyi leen di ñu gëmloo ne am na des gens yoo xamante ne dëgg-dëgg vu leur statut ak kër yi ñu bokk famille yi ñu bokk wala bokk ndombo tànk yi ñu occupé ci réew mi bu ñu laalee ci loo xamante ni moomuñu ko dañoo war a noppi suturaal leen loolu dafa war a jeex